ci waxtu ak ben toftal na ñen fukki simili ci studio télévision Mohamedoun mbok yi dal leen jamm ci tu xibaar yi ci kalamé olof anjitum rew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani téwé ji nepp ci leul duñu jéglél Europe Afrique bëss na ko tay ci Bruxelles. Parti Tawassoul amal lañu fësalé jamono yi dañu woyal seen taxaway fi ci bir réew Mauritanie di artu nak nguru réew Mauritanie mu bayyi yene taxaway politique ki nga xamantene ni du lu soxol askan ni noné timit ci kërok jowé nguñu denk lepp lu jëm ci walu bu wër gi yaram amal lañu fa ndaje guñu jéklél waxtané li jëm ci wër gi yaramu soxna yi ak touti tanki ginaaw gi nga xamantene ne réew Mauritanie ci jamono yi nak coronavirus lim gi mi ngi faral di wañé ko bu baaxa baax mbokk yi jéngé jëf ci téwlu xibaar yi nak nañ ko juñjé won ci bop xibaar yi fi ci bir réew Mauritanie le ki di njitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani jogé dem ci Bruxelles ngir téwé ji ablel gi nga xamantene ne dañ ko jaglél djourom benelu ndaje Union européenne ak bu Union africaine fofé nak djitum rewmi Mohamed Cheikhoul Qazwani téwé ji ci bleul gogulé nga xamantene ni bëss na ko tay nar nañ ci waxtané li jëm ci walu karangé waxtané fa li jëm ci walu wër gi yaram wanté yi tamit waxtané fa li jëm ci walu jam ak liñu dipé ci nasran stabilité ginaaw lolé mbokk yi njitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani bokku na ci njitum réewu Afrique yi nga xamantene ne tewlu nañu pa gogulé leul nga xamantene ne ya ñu ko fa yamal ci Bruxelles ci téwayu pa yeneeni pa njitum réew ak njitu courel yi ñu ragné ci réewu Afrique fofé nak mbokk yi ki di ndaw gi nga xamantene ne mom nañu jappé sax né moy faral di yombal digënté réewu Afrique ak réewu Togoli mom nak di njitu Conseil européen muy wuyo ci turul Charles Michel ak njitu réewu Sénégal di njitu mbotay mi ëmb réewu Afrique Macky Sall ñom nak niro nañu ci bir kaddu xamné nak né suñu joxanté loxo dañu wara sotalanté xalaat wanté itamit jappalanté bir kaddu yu ñu mel yoyu lay bokko na ci nak tewlu gi nga xamantene ni jow rengu ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim réew bu courel gi ñu dipé Union européenne di wuyo ci turu Josel Borel mom itamit xamné na ci biru pay kaddu ne duñu mëna walu wala bokk di dimbalé Afrique tank ñu ngi fi yamal ay ñawte fa te tek ci sax li jëm ci walu ñakum karangi gi di far nak di am doole bu baaxa baax mu xamlé ci biir pay kaddom ne jamono yi ñom ñi ngi doon def seen kim katan ngir nak mëna xexa def katu ñawte fi ci réew Afrique rawatina ci Sahel noné mbokk yi nañuy woyalé ci xibaar yi njitum réew France Emmanuel Macron mom itamit bëss na ko Al-Khamis tay xamlé na ci biir pay kaddu ne réew Mauritanie réew la guñuy rafetlu taxawayam ci xex def katu ñawte fi ndax té ñom sos nañu pour seen kërru ka takader ba mëna am jamm ci seen biir wanté itamit kom kom ci biir pay kaddu ki Emmanuel Macron fessel na ci biir jano katas katu xibaar yu mu doon amal nak xamle nak ne réew France dina jëlé ay takader am ci réew Mali lolé nak ñom japp nañu ne amal nañu pay taxaway yu mucc ayib yi nga xamantene ne amal nañ ko ci réew Sahel yi ngir nak xex ñi di def katu ñawte fi njitum réew France Emmanuel Macron fessel na itamit ci biir pay kaddom ne ñom nak jamono yi ñu ngi rafetlu taxawayup réew Mauritanie bok ci réew Sahel yi ci taxaway gi nga xamantene ne amal nañ ko ci taxawal senip keuru ko takader ba ci jamono yi mën nañu wax ne nak Mauritanie jamono yi dafa tek tanki kanam ci lu jëm ci walup karangé
ñu woyal xibaar yi mbokk yi njitum réew mi Mohamed Cheikh Oul Qazouani egg na bës na ko àllarba ca capitale belge ca Bruxelles foofee nag mu dem nara teewlu ji juróom benneelub lël gi ñu jekleel nag lëlub Union européenne ak mbootaay mi ëmb réewub Afrique yi Mohamed Cheikh Oul Qazouani foofee mi ngi ci ànd ak soxnaam di Mariam Mintida ak yaay Diowring yi nga xamante ne ne bokk na ci Diowring ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew Ismaïla Oul Cheikh Ahmed directeur bu cabinet bu këruk njiitum réew mi ak yeneen ipp ndawu réewub Mauritanie nekk ca bitim réew ak conseiller présidentiel yi nga xamante ne ne ñoom ñoo ànd ak ki di njiitum réew mi Mohamed Cheikh Oul Qazouani ca biir googule lal nga xamante ne ne bés na ko alxamis tey nañu yamal doortal bi nag àpp ko ci diirub ñaari fan yi nga xamante ne ne dañu waxtaan ci seen biir wante yi tamit soqalante xalaat ci yenip waxtaan yi nga xamante ne ne soxal na ñaari continent yi muy tugal ak bi di Afrique. Anjitum réew mi mbokk yi ñu ci jéggalu Diowring ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew Ismaïla Oul Cheikh Ahmed teewlu ji na nag lël gi nga xamante ne ne moom la ñu dippee ci nasaraan sommet franco africain ñu amal ko ca réewub France ca Paris a foofee nag le njiitu le réewub France fësal ci biiru paykaat doom ne da fay jógee ca réewub Mali ak ay ñooñam ginnaaw loolee mbokk yi njiitum réewub France Emmanuel Macron fësaloon na ci biiru pay kàddu xamle nag ne lël gi ñu mel dañ koo amal ngir nag ñu mën a waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne ne judd na ci diggante réewub Sahel yi ak Élysée muy nag ab lël goo xamante ne ne ginnaaw ñu ngi doon amal wàccaayub lël gi nga xamante ne ne bés na ko tey njiitum réew mi ak mbooloo gu takku ci gouvernement yi dem nañ ko teewlu ji ca Bruxelles muy nag lël gi ñu jagleel nag sommet Europe ak Afrique ñu koy yemal ca Bruxelles ca foofule nga xamante ne ne daañu fa waxtaane jafe-jafe ak yanam yi nga xamante ne ne noone nañuy def ba mën a soqali réewub Afrique yi. Noone la que Diowring ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mbay mi Sitnawul Sidi Mohamed Wul Ahmed Ali fësal la ci biiru paykaat doom xamle nag ne yenn kër ci kër yi nga xamante ne ne dañuy yëngu ci wàllub mbay mi daañu ci indi ay coppite yu baax a baax ngir mën a jëmale kanam lépp lu jëm ci wàllub mbay mi rawatina ci kër gi nga xamante ne ne fii ci biir réewub Mauritanie moo ŋànk wàllub mbay mi xamle nañu ne jamono yi nag ñoom soxloo nañub yenib coppite ak defaraat taxawaay rawatina ci ngir ñu mën a dundalaat wante yi tamit dekkil lépp loo xamante ne ne ci wàllub mbay mi dafa nekkoon di soox. Diowring xamle na ci biiru paykaat doom ne jamono yi ñoom dañu teg ci kaw table bi ginnaaw ndajeeg Diowring yi dafa xamle ne coppite yooyu la nga xamante ne ne nax nañ ko indi jëmale ko ci lu jëm ci wàllub gestion ci wàllub ndox wante yi tamit mu xamle ne beneen ib taxawaay yi tamit daañu ko ceemal muy lu jëm ci wàllub investissement ci fleuve bu Sénégal ngir nag mën a mbay ngir nag mbay mi mën a amaat kanam gu bees. Diowring ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub napp mi dénk ko wàllub koom-koomu géej gi moom yi tamit fësal na ci biiru pay kàddu xamle nag ne jamono yi ñoom ñu ngi ci nag taxawaay gu ñu jagleel anam yi nga xamante ne ne noonee nañuy tegee loxoo ci lim gu diis ci wàllub nag naf gi ba nag loolee mën a tax réew mi di ci jot wante yi tamit alalu réew mi ci lu jëm ci wàllub géej gi gën a mën a tekki tànki kanam mu xamle nag ci biiru pay kàddu ne ñoom loolee nañuy liggéey ci jamono yi ngir nag réewub Mauritanie mën a gis boppam ci jën gi nga xamante ne ne am na ko te ci géejub réew mi fii nañ koy farale di ko napp Diowring fësal ci biiru pay kàddu ne
jamono yi nak ñom dañu def seen kem carton ngir bessalat jumtukay yi wante yi tamit bessalat yene dego yi nga xamantene ne dina mëna tax li jëm ci walu naf ki jëm kanam parti tawassul di parti gi fété wo ci kujé gu rewu pour Mauritanie ñom nak amal lañu pa janno katas katu xibaari nak xamlé ci biir pay kaddu ne dañuy défarat seen togaay wante yi tamit tamali wat liggéey gi nga xamantene ne ñu ko fi doon amal ci lu jëm ci walu politique ñu xamlé yi tamit ci seen biir pay kaddu ne jamono yi nga xamantene ne nguru rew Mauritanie dafa bokk ci ay rew ci aduna wërangal kep yo xamantene ne dañoo lalé wat ak ñentelu vague nak mbassup coronavirus ñuy sakku ci nguru rewup Mauritanie ñu bayi xel bu baaxa baax ci askan mi wante yi tamit ñu bayi xel bu baaxa baax taxaway yu ñu yamal ci lu jëm ci walup politique ak digge yi nga xamantene ne ñu koy faxal diko digge askan mi ci nak ay naxé mbay kessé nu ñu nak lolé ñom duñu ko sétan ben yoon té tamit walu politique naxé mbay mi nga xamantene ne ñu ko doon faxal di gis ci biir réew mi ñu ngi artu nguru réew Mauritanie ñu bayyi lu ñu mel wante tamit ñu bayyi ci xel ndax té ñom fasu ñu yéné tecc seeni pa ay gëtt ci lu ñu mel non né mbokk yi nañuy woyal xibaar yap mbolo go xamantene ni ay ndaw peuple ci assemblée nationale agu rewu Mauritanie ñom nak bokku ci parti gi di tawassul amal lañu pa taxaway go xamantene ni dañ ko jaglel nemeku ci bet salum rew mi ci chami ngir nak mëna xam anam yi nga xamantene ni noné le gaz katu or yoyé ñaké won seni bakan ñom nak taxaway gi nga xamantene ni amal nañ ko fofulé dañu ñew massawu ñi fay liggéey wante yi tamit yëkëti ay kaddu ndjal yi nga xamantene ni tek nañ ko ci yoxo ñi liggéey fofulé ci bëreba ñu nak massawu neen bu baaxa baaxa wante yi tamit yëkëti ay nak laaj yo xamantene ni laaj nañ ko ñi nekk fofé ci bëreba difa liggéey anam yi nga xamantene ni noné la ñenn ci ñom ñaké seeni bakkar na fofé ci bëreep yoy li nga xamantene ni anañuy wuté or mbokk yi fi dañuy jéxalé xibaar yi nak dañuy dem ci xew xew gi am bëss nako Allah ba demb fi ci Nouakchott muy taxaway go xamantene ni dañ ko jaglél jéxantalu projet bu européen bo xamantene ni dañ ko jaglélon dolél këru katakader gi di police wante yit mit ñu wamal ak ñom taxaway go xamantene ni dañ ko jaglel gënneen dolel ci lolé nak nañu wamalé taxaway gu ñu jaglel ci siège secrétaire exécutif bu groupe G5 Sahel fi ci Nouakchott bëss nako alarbe ci suba ngir nak amal taxawayu pa jéxantalu projet gogulé nga xamantene ni dañ ko dupé ci Nasran projet d'appui européenne ci biir taxaway gogulé le nak général bu diffusion nak yëkëti ay cadeau yo xamantene ni daf ko jaglel ñi yor li jëm ci walu système bu akaru ko takader gu G5 Sahel ñu xamlé nak ci biir pay taxaway ni gogulé projet jotol nanen amal nak jotol nañ ci jukké mbokk yi lu wam solo ci lu jëm ci walu nak résultat li firnel ni taxaway giñ doon amal fi ci biir réew mi amal nañ ko ci anam mi nga xamantene ni ñom rafetlu nañu lu ñu mel am bokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi ñu fàtte ne li jotoon na gën a fës ci xibaar yi fi jota faxam fàcce njiitum réew mi Mohamed Yakhine Khazwani teewlu dina lël bi ñu jot lele France Afrique Bruxelles parti tawassul ci janno katas katu xibaar yi xamle nañu ne ñom jamono yi taxaw nañu tem ci woyal liggéey bi ñu doon amal fii ci biir réew mi di artu nguru réewu Mauritanie ci di faral di nak amal politique boo xamantene ni naxe mbaay la
anone itamit na ko keurup diow reñ duñu denk lepp lu jëm ci walu wër gu yaram amalep lan duñu jek len waxtane li jëm ci walu wër gu yaramu soxna yi tout tank yi ak li jëm ci walu ambassu covid 19 ginaaw gi nga xamantene ni ci jamono yi dafa wañeku bu baakha baakha mbokk yi jangé jëf ci tewlu xibaar yi mën ngeen woyal li sétane xibaar yi suñu page Facebook dinañ ñaanal pananub jamati diko sakku ci yeen.